بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ci yàlla mbokk yi ci alquranul karim fii ma taxaw nii alquranul karim moo tàllalati loxo bëgg ku ko taxaw xam ngeen ni waxoon nañ leen que ni yàlla subhanahu wa taala moo wax ni maa wàcc téere bi maa koy wattu waaye nekkul ni yàlla mooy wàcc ci kaw suuf yoru yetam naan ko laal téere bi waaye yàlla day tàggat ci ay jaamam ñoo xam ni ñooy wattu téere bi alquranul karim bi am na ñoo xam ne dañuy jàng alquran loola may wattu ga am na ñoo xam ne dañ koy bind loolay wattu ga am na ñoo xam ne dañ cay def seen alal allahu akbar mbokk yi képp koo xam ne mokkalu alquran jamono ji te nga yàlla jox la koomam àdduna nga pere pour bokk ci ñi wattu alquran ëllëg nga bokk ak alquran ci sa biir bàmmeel mu ànd fa ak yow lii ngeen di seen ci sama ginnaaw nii mu mel ni tabax bu gàtt ngeen di seen nii daaray alquran dañ fi war a tabax fii ci Mbambilor te ba fi mu ne nii ñuy wax ak yéen alquran am na ñoo xam ni joxe nañ seen loxo ba pare pour jënd place bii alhamdulillahi rabbil alamin lan moo des fi mu ne nii li des fi mu ne nii mooy tabax boo xam ni ca la xale yi jóge fañ nekk ndax xale yi fii may wax ak yéen nii daara jii di Fatimatu bintu Rasul sunu tata maam soxna Siin dal di koy jiite bu Oustaz Jili Mbay xaadimul Qur'an yéen ñëpp ngeen xam ko ci alquranul karim jiite ko fii si Mbambilor daara jooja moom lañ war a toxal andi ko fii ndax daara ja fa mu nekk weer wu dee day fay waaye waxuma la weer wu dee day fay sax waaye ci ay situation yu xaw a saf ci lañ nekk ñu pere nag pour toxal xale yooya andi leen fii insha allahu taala daara ji leen bëgg mu daal di taxaw mbokki jullit yi maa ngi leen di ñaan ngir yàlla képp koo xam ni yàlla teg na ci sa loxo loo xam ne mën nga caa yëkkati jiital ko ci sa bàmmeel waay yëkkati ca dara sànni ci daara ji képp ci yéen nag laa wax koo xam ne vidéo bi agsi na ci yow jël ko nga partagé ko waaye bala nga koo partagé fexeel ba numéro Wave bii may waaj a joxe ak Orange Money nga fexe ba am loo ci tàbbal incha allahu taala loo ci tàbbal dina ñëw ci numéro soxna si incha allahu taala maam soxna Siin su ko defee loolu yëpp dinañ ko jël daal di koy dajale pour fexe cee tabax fii koo xam ni pere nga pour joxe tonnu ciment incha allah taala buntu baa ngi noonu koo xam ni pere nga pour joxe 1 million buntu baa ngi noonu koo xam ni pere nga pour joxe 2 millions buntu baa ngi noonu koo xam ni pere nga pour ne sax man sama jëm bopp damaa bëgg nag daara ji kenn bañ cee dugal loxoom man ma jël ko en charge wallahi bala ngaa xam ni yàlla baax nga dal di dugg biir bàmmeel ba yàlla ne la yaa taxawaloon daara ja numéro baa ngi nii ñu leen di jox incha allah 77 764 60 46 77 764 60 46 képp koo xam ni pere nga pour joxe si bu fekkentee ni numéro bi woote nga ci wala ci whatsapp bi incha allah taala di nga jot soxna si mu gën laa defal ay leeral ba boo peree pour jël daara ji en charge nga dal koy jël en charge képp koo xam ni pere nga pour dugal ci dara numéro boobu loo ci wéef yow ak yàlla ci sa biir néeg dina yegg incha allah taala yàlla denc la say tuyaaba mbokk yi duma ko fàtte dinaa ko wax am na koo xam ni ndeysaan waajuram génn na àdduna waajuram moo ko ñaanaloon démb ak barki démb tette ko démb ak barki démb dugal ko mu jàngi moo xam école wala métier sa waajur ñaanal la ba tey jii koo mam àdduna ubbeeku na ci sa kanam te sa waajur woowee mu ngi ci biir suuf jamono jii nii bu ko fàtte yëkkatil som bu am solo nga dugal ko yéene ko sa waajur woowee yàlla fekk ko ci biir bàmmeelam ni ko pëkk mu ne lu xew ñu ni ko sa doom ja diw nga bàyyi àdduna moo la joxeel ci daaray alquran ja sa wàll ca daara ja moo ngi nii fu xale yi mokkaleb aaya wàllam di ko fekk ca biir bàmmeelam numéro baa ngi noonu ma fàttaliwaat ko 77 764 60 46 maam soxna Siin
yal na yàlla subhanahu wa taala boole nu ci ñuy jàppale téeréem bi di alquranul karim yal na yàlla subhanahu wa taala boole nu ci ñi nga xam ne yowmal qiyaam ñoo ko alquran ñooy nekkandoo ci biir àjjana yal na yàlla boole nu ci ñi nga xam ne buñ génnee àdduna buñ leen laajee dara ci alquran dina fekk liggéeyoon nañ ko door a génn àdduna hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh بسم الله الرحمن الرحيم